auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu rawatina fii di ëttub Maam Moxtaar Omaane ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen ndokkeel nag ci weeru tedd bi nga xamante ne bi mooy weeru safar ñu di ko dugg di weeru sëriñ bi mu sàkk woon ci mboolem jullit ñëpp rek lott gum lott ci sant borom muy sàkk ñu sant la ko ci yàlla mel na sëñ bàccee nga ci indi ñetti tomb yu am solo yoo xam ne bëgg nga ñu waxtaane ko kon tomb yooyu xam naa dinañu ci ñëw kon nag ngi siyaare sëñ Balla ko jëmi jiite njaboot gi ak sëñ Abdou yi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbàmbar yi ci topp yëpp rek bàyyiwuñu kenn. Kon bu ñu dikkee ci tomb yi nga xam ne bi ci jiitu muy bu am solo muy woote sëriñ bi nga xam ne woote na ko te lu bare bari ci réew mi wuy si woon ko ba mu jëmbat ko fi ba barkàlla barab yu bare bari boo demee fekk fu mel loolu ma nga doo jamono yi mu fi nekk mu ngi dund ba mu fi jógee ñu wéy di ko dundal waaye mu mel ne dafa yem ci sunu biir rek ci ni nga waxee waaw mu mel ne tey loolu it koo seetlu gis ko xam ne yaatal gi mu war a yaatu ba tey des na kon yaatoo gut ni mu war a yaatoo ñàkk ga yaatu nag dafa mel ne kon loolu mooy point bi nga xam ne moom war a souligner xool ba xam lan moo ko gàllankoor ak it lan moo cay solution ndax mbir mu ne rek soo xoolee ba gis la koy gàllankoor da nga cay jéem a xam lay solution ba nga xam ne lii boo ko defee bu mën a saafaraw kon dafa mel ne bu ñu xoolee li sëriñ bi indi woon moom mooy rek fexe ba jaam bi nga teg ko ci yoonu siraatul mustaqim di ko gindi di ko teete di ko wommat ba mu egg ci boromam loolu mooy li nga xamante ne bii moom lañ ci gën a déggee léegi nag loola bu ko defee mu defoon ko ci lenn ci sunuy maam ak sunuy maam yi def ko sunuy waajur bu mel ne am na ci bare bari ñu ciy yëngu ñii samp nañ ay daaray tërbiye ñii daaray jàngale alxuraan ak boole ko tërbiye ak yar di tàggat ndaw ñi mu mel na dafa dem ba yàgg nag woote bi gàllankoor bokk na ci li rax woote bi nag mujj na am na ñoo xam ne dañ ciy bokk am kàddu ba noppi te xëy na nii ko mag ñi doon defee ñoom jëfewuñ ko de mu mel ne li ñuy woote daa nekk ci biir yoon wi te doon leneen lu bokkut ak yoon wi léegi nag ñooñu nga xam yàlla jox na leen kàddu nag te ñuy woote ba noppi xëy na tegtal yi nga xamante ne moom la ñu war a tegtaloo bokkut ak yi nga xamante ne bii moom la ñuy sëñ bi jox waa nag day daal di mel ne kon ni nga ko waxee rek ñooñu kon day mel ne dañuy doon dunde yoon wi loolu da cee yaatu léegi nag bi mu demee ba war a génn itam nga xam ne léegi xëy na daj na ci biir Sénégal ba tey sax biir Sénégal des na fa ndax boo ko xoolee am na barab yu bare bari boo demee tey daanaka boo fa doon imposé murid gi duñ ci xam lu bari waaw kon léegi foofu dafa mel ne tam ab gàllankoor la boo xam liggéey bi dese na foofa ndax liggéey bi itam dafay laaj sacrifier comme ni ko sëñ bi defoon nga xam ne sa temps du ko fekke sa poche du ko fekke sa coono itam du ko fekk lépp ngay boole waaw loolu da koy laaj ndax boo gisee mag ñi niñ daan sanc ay dëkk dem ci barab dëkk di fa sanc àgg fenn gor fa sanc fa nekk fa ok nit ñi di la fekk la fa nekk ña fa jege itam nga fexe ba di doxe dox woo xamante ne bi ci la ñuy gisee ne lii kat mooy li nga xamante ne bi mooy eggale ci yàlla ñu topp la ci waaw barab yu bare bàyyi wusee nit ñi ñëw ci kilifaa fa nekk ku sëñ bi defar mu dem ca barab boobee nekk fa nit ñi gis ko gis ci moom jikko ya sëñ bi def ci moom ak fa mu jëm jëmuwaay ba mu jëm ñoo xam ne fii ab jëmuwaay la ñu ànd ak moom bokk na ci gàllankoor yi ba tey it boo xoolee bi nga xamante ne bi yoon wi génn na ci yeneen réew yi nga xam ne bokkuñu ak Sénégal tey boo xoolee ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtala tey liggéey na ci liggéey bu bare bari te moom ci biir réew mi la ko tàmbalee def ko ci sous-région bi maanaam muy réew yi Afrique yi ba egg ci jàllale ko ci tey États-Unis Amérique wala Italie ba ci France dëkk yëpp maanaam nga xam ne daanaka fu ne ci adduna bi rek mujjoon na di ko fa tasaare gu am solo nag ndax fii rek boo xoolee dama nañ ba am na fii ay ndaw yoo xam ne dañ leen daan jël di leen yóbbu Sénégal di leen fa jàngal saa bu vacances jotee ñuy dem foofa bu école jotee ñu ñëwaat mel na kon moom mañ ci doon liggéey bu am solo ndax mel na suñu Maamoor mi itam mu ngi continuer liggéey boobu waaye nag foofu gàllankoor bi ma fi gis rek maanaam mooy ndax léegi ni ma ko waxee woon ñi nga xam ne yàlla may na leen kàddu ñi te ñu am
kàttan nag mën a génn ba yaatal woote bi buñ génnee ba di ko yaatal it léeg-léeg ndax am nañu dégg ci dëgg yi mission bi ñu war a wax pour nit ñi dégg leen waaw ndax léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne ñoo ne ci àll bi loolu nga ko waxee maanaam tey boo demee Côte d'Ivoire wala nga dem Italie wala nga ñëw Amérique mbaa feneen ak feneen ci àll bi da ngay fekk murid yi danañuy daje di def seen i kuréel di jàng xasida di dundal yoon wi ci côté boobu léegi nag ndax léegi engagement bi ñu war a def ba nit ñi nga fekk ñoom itam ñu mën a adapté loolu foofu la rëq-rëq bi ngay wax nekk léegi loolu lan moo waral maanaam amut loolu ay mbir a ko waral li ko waral benn la ci maanaam mooy ñàkk engagement wala nga dem ci barab ña nga fa fekk benn mënoo communiquer ak ñoom communication bu leer ñaaral ba it jéemoo xam seeni jikko ak seeni doxalin ndax tey jii tey yow Côte d'Ivoire ku la laajoon ñenn activiste yi nga xamante ne bii tey ñoom maanaam ñu ngi dox ci wàllu activisme maanaam nga xam ne ñoom jëmmi doomu aadama ji mën a réussir ba egg ba deesu ko tumurànkel am na ana ñooñ ñoo ci dox waaw li ma bëgg wax daal maanaam mooy tey suñu demee ci barab li nga xamante ni moo jaar woon tey buñu demee ci barab ne fa donte da nga fay liggéey dëgg la mën ngaa comporté woo jikko yi nga xamante ne bi moom lañ jàngi ci Seexul Xadim jàngi ko ci téere yi boo ko comporté woo kooku ku la gis dana la naw bëgg la waaye nag war ngaa mën a jéem a communiquer ak ña nga fa fekk tam ci langue jéem a xam itam seeni doxalin jéem a xam itam seen diine jañ nekk wala ña nga xam ne ay jullit lañ dem la ñuy pratiquer ak it jéem a xam tam seen aada ak seen cosaan ba xam lan la nga doog leen a mën a tegal loo xamante ne bi xëy na mën naa wuute loola léegi loolu nag li fii defoo ko mënoo convaincre nit ki ndax nit ki tam da ngay jéem a xam lam nekk ba xam ko dëgg doog a mën ko comparer ak yow li nga nekk bu ko defee nga tegal ko ñaar yi mu xool ba xam moom lii mu nekk ak yow lii nga ko indi lu ci gën mu doog a ci choisir loola waaye tey su fekkee da ngaa bëgg a dem rek tey jii par exemple fii rek nga xam kon loolu bokk na ci li ko gën a sabab maanaam mooy ñàkk engagement ci ñi nga xam ne fekk si nga leen ci am réew tey moo jël exemple fu mel ne Côte d'Ivoire wala Amérique wala Italie waaw fu mën a doon dëgg la sax Italie fi mu ne ñu ngi koy góorgóorlu mel na da nga gis ay Italie yoo xam ne ñu ngi dugg si ci yoon wi dugg si ci diine ji fii itam Amérique am na fi waaye li ma bëgg wax foofu rek tey bu dee fu mel ne Côte d'Ivoire nga xam ne bari na ay jullit lool waaye jullit ñi itam ndax mën nga leen xamal dëgg yoonu murit ndax jikko yi nga xamante ni moom la sëriñ bi jàngale ci yoonu murit ni nit ki war a comporté woo léegi ndax ñi ko xam ñoo ko fay imposé wala ñi nga xamante ni dafa am yeneen caractère yu ñu yor di ko imposé ndax it da nga dox ba yàgg léeg-léeg nga gis koo xamante ni bii mën naa mel ne ku bokk ci yoon wi waaye nag kuréel ba muy topp tam yow da lay wóor ne lii du dëgg yoon wi day am kon léegi dafay war ne dafa mel ne lay kon li gàllankoor bi tey war ci wut solution maanaam mooy ki nga xamante ba xam na dëgg yoon wi te yàlla dogal mu nekk fa kooku dafa war a jéem a moom itam engagement ci mën a communiquer ak ña fa nekk mën a leeral jéem a xam cosaani waa dëkk ba ak seeni aada xam itam maanaam activiste ya fa nekk nga xamante ni bi tey ñoom diine dëgg moo leen ñor wala ñi nga xamante ni bi tey maanaam aqi doomu aadama sàmm aqi doomu aadama ci digganteem ak moroomam ay droit de no xaw ma nu ñu koy waxee yooyu yëpp nga xamante ne maanaam ña cay yëngu da nga leen a war a xam ba xam ñii ñan lañ waaw tey fu mel ne Côte d'Ivoire tey am na ñu bari ñu fa ne tey boole ñan ñoo fi kuréel yi nga xamante ne bii tey ñoom ñooy sàmm diini ji waaw ndax am na benn comité murid doo xam ne ñu ngi engagement ak ñoom di waxtaan ak ñoom di demalante ñoom ak dikkalante ak ñoom man maa ngi fàttaliku daanañ def booba daayira bi ne woon Lakota daanañu def bu xew amee ñu invité imam ji ak ñi nga xamante ne bi ñooy membre yi ñu ñëw ñuy waxtaan ci sëriñ bi waaw ndax boobu waaye nag boobu itam ndax léeg-léeg it ñu nit ñi def mooy fi mu ne nit ki nga xam ne fekk nga ci diine islam boo ñëwee bëgg koo wan loo xamante ni ci biir islam la nekk te xëy na gën lim yor daa am noo ko koy wane waaye doo ñëw rek bu ko présenté jëmmi nit bu ko defee bu waa daf koy dàq te loolu moo ci am lu bëree bëri kon léegi defin bi dafa mel ne moom la ñu comprendre gut léegi defin bi nga xam ne moo war a yaatal woote bi tam dafa mel ne ba tey des na ñu bëree bëri dugub
comme tey ji exemple boo ñëwoon tey fu mel ne États-Unis nga xam ne bari na fi ñoo xam ne tey ñu ngi ci diine l'islam bi sëñ bi nekkee itam bari na ñoo xam ne fekk si woon nañ ko ci woote boobu daan ci ànd ak moom waaye dafa mel ne tey boobu xoolee day wàññi ko la ko defee itam maanaam mooy ni ma ko waxee rek léegi engagement bi des na ndax tey fii bari na ñu ñuul lool ñoo xamante ne bii tey ay jullit lañ waaye tey boo leen bëggoon a expliquer yoonu murit ak doxub sëriñ bi dafay yomb lool mën nga ko ndax li tax mooy xam nañ lu mel noonu ndax am na fi ñu fi jaar ñoo xamante ne bii ay activiste lañu woon tey par exemple boo jàngee ku mel ne histoire Malcolm X fi mu jaar lam doonoon ak la mujj doon ba taxawal ba samp diine ji gën a dëgër fii ci Amérique tey nga xamante ne bii moom ko njëkkoon di woo ci diine ko ci dugal sax nam doon doxee moom dem na ba xam ne lii yoon wa mu bàyyi ko fa dem ba màkk xool ba xam diine ji lan mooy dëgg-dëgg diine ji mu jël loolu indi ko bi nga xamante ne bii léegi ma ngi ko fiy doxal ba booloom bari topp ko ci loolu lañ ko buumee ba jële ko fi kon kooku histoire da nga ko war a xam da ngay xam ne boo ko jàngee dana am luy dégg ci sëriñ bi waaw nga xam ne kooku faaw da nga leen di accepter histoire am man koo xool la ca méngoog li sëriñ bi indi ca wet googee nga tegal leen ko ku mel ne Dr. Martin Luther King nga xamante ne bii tey activiste la boo xamante ne bii non violence la doon woote waaw daa dañ ànd doxe Alabama ba dëkk sàngam ñu leen di sotti ndox mu tàng di leen dóor di leen kii waaye na bu kenn fayu bu kenn siggu xool nga xam ne seen xeex bépp doxum ñaxtu lay doon sans violence kenn du fayu buñ dóoree duñ fayu daa leen sotti ndox mu tàng ñu di ko muñ di jàll lu ñu leen mën a def it dana bu kenn fayu nga xam ne noonu lañ doon def di ko def ba lañ doon xeex mu réussir ci lu bare te tey jii wutal nañ ko fi bis boo xamante ne bii dañ koy feete mu nekk fête nationale boo xamante ne bii ci mission bi nga xam ne moom complice na ko ci loolu nga xam ne kon moom it am na ca doxalin loo xamante sëriñ bi indil nañu ko lu bare waaye ñun jéemuñu koo jàng fee xam ko bu ko defee mën koo booleeg mën koo dugal ci liggéeyu sëñ bi waaw ndax li docteur Martin Luther King doon woote non violence ñu àndandoo di dox di den doxum ñaxtu bu ñu waree boycotté mbir ñu boycotté ko lépp loo xamante ne bii ñu ngi leen ci ségrégation ñu bàyyi ko fa di wut seen yëfi bopp di ko doxalal seen bopp ba nga xamante dem nañ ba mujj gi dañoo mujj delloo leen seen i àq ak seen i yàlleef wan leen ne ndax dañu leen defoon daanaka deuxième classement ci niñ koy waxate ci catégorie humanity waaw noonu lañ leen defoon léegi ñu dem nag bu mujj àq yooyu yëpp ñu delloo leen ko nga xam ne nit ku ñuul sañ toon a bokk dem ci toilette nit ku weex sañ toon a dem ci restaurant nit ku weex di lekk nit ku ñuul sañu faa dem sañ ñoo bokk école ba ci football sax équipe bii sax sañu ko war a bokk yooyu yëpp dañ leen ko daan séparé loolu ñu xeex ba mu jóg te benn violence amu ci kon daal sëñ Ba ci solution bokk na ci kon par exemple lu mel ne ñaar ñii tey nga xam ne ñoom activiste la ñoo xam ne kenn kii ab jullit la moom yàlla def na ci diine islam la nekkoon kii ci des it xëy na ci diine chrétien lan waaye moom it am na loo xamante ne bii da ngay gis ne jukkee na ko ci doxub sëñ bi ci wooteb sëñ bi waaw kon léegi ñooñu seen histoire yow mi nga xam da nga fee nekk bëgg leen a convaincre ci yoonu murit faw lii da nga ko war a xam ndax da nga ci mën a sukkandiku ba di leen jàngal li sëriñ bi woote waaw loolu nag day laaj temps day laaj itam maanaam sacrifier ndax ñu ëpp ci ñun tey jii par exemple li ma exemple bi ma la jox rek tey ba surna si Amadou Khadim bi nga xamante ne am nañ ko da nga ci dox ba yàgg nit laa lu ngeen dox dañ naan ko Bamba Day rek maanaam xam nga daanaka Bamba Day it maanaam Bamba Day ku mun léegi boo bëggee da ngaa war a xam dañoo war a def itam yaakaar naa loolu naa may faral di wax sax maanaam ay pamphlet ay papier yoo xamante ci la ñuy bind ci lu gàtt ci làkk yu wute waaw li taxoon sëñ bi nga xam ne loolu dañ ko étudier ba xam ne lii maanaam nga xam ne ci gàtt mu nokk ay ñaari papier comme ni koy defee rek boo xoolee tey ñi ñuy wax Jehovah's Witness da ngay gis ne dañuy dem ca koñ yee taxaw yor seen i kayit boo ñëwee ak koo mën a doon couleur boo mën a nekk ak koo mën a doon ñu tàllal la kayit yi nga jël benn boo intéressé nga riir bu la intéressé wul nga bàyyi mu jàll waaw bu la intéressé nga lire bu la intéressé wul nga bàyyi mu jàll léegi loolu tam nit ñi kenn waruñu siy jiitu war nañ ko def ay kayit yoo xamante da nga koy def di ko teg ci koñ yi di ko teg ci jàkka yi di ko teg ci kii liggéeyub sëriñ bi maanaam doxeenu sëñ bi nga xam ne dañ koy bind mu nekk doonte day nekk benn paas képp boo xamante ni bii da nga ca leeral la nga ci bëgg a leeral def ko ci làkk yu wute teg waaw
nit ñi koo gis am ñoo xamante ne tey bu ñu xëyee lu mu gàtt mën ngaa jël waxtu wala ñaari waxtu yoo xam ne da nga koy taxaw fa nit ñi jaar koo gis jox ko ci benn na ko jéemal xam jëmm ji mooy kan su demee nag ba kii ko am na site yoo xam ne tey ku ci dem di gëstu sëñ bi da nga ko mën a kii bu boobaa day mën a dugg ci yenn site yi mën a gëstu ba xam kan mooy sëñ bi waaye nag nit ki faaw day am loo xamante ne moom nga koy wan teg ko ci loxoom loolu doo ko intéressé te loolu nag la ñuy defut nag ba tey loolu mooy gàllankoor bi loolu la ñuy defut teguñ ci loxo yi nit ñi dara ñi nga xamante ne bi itam ñoo fi ne di woote léegi daanaka ñi leen di wuy si dañ leen di wàcc seen bopp nit ki itam boo ko wooyee ci boppam daanaka bu fa ñëwee yow rek la fay fekk bu yàggee bu taayeele day dellu ci leneen bu ci gisul leneen lu mu xam da koy ba kon daal man jàpp naa ne solution bi mooy engagement bu bees boo xamante ne bii dañu koy def muy yow mi ne Côte d'Ivoire man mi nekk Amérique keneen ki ne Italie keneen France keneen feneen ak feneen kenn ku ci nekk jéem a xam ba xam maanaam ñi nga nekkal lan mooy seen aada lan mooy seen cosaan lan mooy seen jubluwaay diine ji nañ lañ koy déggee nan lañ koy gisee di leen di am ay engagement ak ñoom ngeen di demalante di dikkalante ba relation boobu dëgër ba ñu gis say jikko ndax moom jikkoy murid wax dëgg yàlla ku mu jaxasool nga naw loolu moom ku ak murid nekk ci yow dëgg koo jaxasool dina la naw buñ la nawee nag bu yàggee ci la ñuy laaj ba xam lii mooy lan bu ko defee ci biir loolu nga leen doo ñun kat ki ñu àndal lii ak lii ak lii la waaye tey ñi nga xam ne ñoo koy waate su fekkente ne bi dañuy wane loo xamante ne bi bokkut ak loolu itam ki koy gis bu yàggee ndax am na ñoo xam tey boo leen tuddee ak murit déggin wañ cay am maar day taali te loolu li ko waral rek maanaam mooy képp ki mënta woote di woote wala ki wërta woote di woote waaw wala ki wërta wane yoon wi di ko wane wala ki xamut yoon wi ki gisut yoon wi ba noppi bëgg ko wane loolu lépp da ab gàllankoor la bu ci am waaw kon ma jàpp daal solution bi mooy faaw ñuy def bind lu leer lu tega ci yoon loo xamante day leer expliquer dëgg-dëgg ci terme bu gàtt boo xamante ne bii da nga ko mën di séddale ci làkk yu wuute fa nga nekk léeg-léeg bu fa nit ñëwee nga ne ko ndax mos ngaa dégg diw de ku amoon kii la ci ku daan bu fekkee ne koo xamante ne bii maanaam der bu ñuul ko intérêt ku sagaloon der bu ñuul la kooku de boo xooloon ay mbiram ku amoon kii ab taxawaay la ci der bu ñuul xam na ne diw de ku amoon ab taxawaay la ci der bu ñuul bu fekkee koo xamante ne bii maanaam moom droit de la ma ko jox sëriñ bi li mu indi ci droit de l'homme kenn indi lu ñu toll boo xamante koo xamante ne bii diini ji rek ko bi dee islam rek ko sëriñ bi li mu dox ci diini islam kenn xamul nu mu toll bu dee ki nga xamante ne bii moom jubluwaayam lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamal ko ne sëriñ bi maanaam fa mu ceegg kenn eggu ci xam nga loolu mooy engagement bi nga xam ne léegi bu ko defee lam ko ceewoon ko kii de bu fekkee yow kuy tagg yonent bi kii de li mu wax yonent bi kenn waxtu ko kii de fi mu tegoon julli kii de fi mu tegoon nangam bu dee kuy segal der bu ñuul nga ne ko kii de li mu liggéey ci der bu ñuul waaw bu fekkee koo xam nga loolu lépp fi mu nekk lu ñuy war a engagement la léegi bu ko defee waaye nag loolu dafay jël temps nag te it daf mu ñuy jaral it maanaam nit ki léeg-léeg mu jël ñaari waxtu au moins taxaw ci barab di ngir xamle loola wala mu yor këyit yooyu di ko fa joxe boo lëgee keneen def ko bu yàggee dinañ intéressé wu ci di ko liir ndax nit ki moom boo bëggee mu gaaw a dégg nit faaw nga jox ko loo xam da cay liir bu ci liiree intéressé ko mu jàll gëstu waaw ndax sëñ moom nen rek nga ko mën a xamale nit ki tàmbale ubbil ko bunt bi mu dem gëstu xam la kan mooy sëñ bi ñu ci baree bari biñ ciy dugg noonu rek nga leen ci mën a duggale loolu nag loo koy waral mooy ab tàmbale lay am boo xamante ne bi ñun ñëpp dañuy maase wu ñu ci rawatina ñu ci àll bi ñëpp nag jéem a engagé bu baax ci làkk yi ak culture yi ci àll bi ak maanaam seeni doxaleen ñu jéem koo xam ba di leen ci fekk si waaw boo leen ci fekk si nag ba ci biir yow itam nag nga wan leen nag yow li nga am ba xam ñoom buñ ko comparé rek gis na yow lii nga am kat moo gën ñoom li ñu am ñu bàyyi la ñoom ñëw ndax koo gis ku nekk rek jikko yu rafet moom amut jullit bi amut chrétien bi amut keneen koo gis ku nekk jikko ju rafet moom foo ko fekk ñëpp ko bëgg ñëpp la jeex moom koo gis ku nekk rek bëgg na jikko ju rafet waaw ndax fii moom ak foo mën a dem loolu dañ koy nawe nit waaw kooku nag kon dafay des ci ñun ñii kon dafa mel ne solution bi ñun ñëpp ñoo war a takkuwaat bu baax jéem a def engagement yooyu nag da cay bokk ngay jël sa temps di ko ci def jéem a gëstu di xam itam bañ a wax loo xamul ndax itam ki nga xamante ne bi xëy na mën naa am temps te amul xam-xam bi itam kooku dañ ko war a jàppale waaw ndax léegi suñu jotaay yooyu nga xam ne ñoo ngi koy def tey ci daayira yi tey loolu lañ ci war di gën a jàngale sax nit ki pour nga xam ki nga xamante ne xëy na moom jot naa gëstu ci réew ma ba am fa dégg làkk wa xam culture ba kookee say bu ñëwee daayira mën na koo leeral ña fa nekk te dégguñu ko waaw
bu ko defee bu waxtaanee ak ñoom ca loolee ñooñee itam bu ëllëgee tey ëllëg ndax da nga gis koo xamante ne tey dana rekk ci roq buñ ko laajoon ci sëñ bi du ca mën a tontu ndax lu tax maaye xamut lu muy wax waaw xamut lu mu cay wax te loolu nag buñ ko defoon ci ay kayit yu leer loo xam ne benn paas wala ñaari paas képp nit ki fexe ba maîtriser ko xam ne lii mooy woote bi waaw ndax bu ko defee tàmbali bu woote bi nga xamante ne bii bunt lay doon rek boo xam da nga koy ubbil nit ki ndax am na ñoo xam ne moom saa bu ñu yëree rek buñ gisul leen intéressé rek dañ gën a gëstu jiwaat ndax man gis naa fii ba tey ay nit ñu ko def ñoo xam ne tuuti nga leen di mosal rek ñu daal kii di jar naa xam dañuy dem ba yàgg ñëwaat na la kii de ndekete sëñ bi def na nangam ak nangam waaw ndax nit ñi dañoo bari ay façon am na ñoo xamante ne bii tey ki nga xam ne dañuy gëstu ba tey ñi nga xam dañ daan dox ci droit de l'homme dëgg droit de l'homme laa waxuma nag lii di xew tey ñu ñu koy wax waaye maanaam ki nga xamante maanaam xeetu humanité moo ko ñoroon mu di ko doxal di ko toppatoo am na ak ki nga xamante ne bi itam dëgg rek moo ko ñor ak ki nga xamante ne boo xoolee diggante der bu ñuul ak der bu weex daf daan sonn ci war a yëkkati der bu ñuul nga xool la ci sëñ ba def nga xool diggante maanaam àq jigéen tey mu sëñ bi lam ca indi waaw tey bu fekkee àq gone lan moo war ci gone ak gone nañ lañ ko war a toppatoo yooyu yëpp nga xam ne boo xoolee téere yi nga xam ne bind na ko la ca nekk lépp ci loo xamante mën naa defar ndaw te lépp di njariñ yooyu dañ caa mën a jukki lu bari def ko ay paas yoo xamante dañ koy wër di ko jox nit ñi waaw bu ko defee ku wax li ndax léeg da ngay gis fii benn kalom boo xamante ne bi bu ndaw lay doon kenn wax ko rek ñu ne waaw ku wax li ñu ne diw ñu daal di dem gëstu kenn nga gis kenn ku nekk gëstu ci boo lëgee nga dégg ñaan diw de moom diw de ndekk bindkat bu mag la woon diw de moom ndekete activiste bu mag la woon waaw loolu yi nekk mën nañoo dal ci sëñ bi waaw tey nii rek ne moo man laa jàpp ne mooy solution bi xëy na nag maanaam mën naa am yeneen solution waaye pour ñu bañ a guddal daal kon loolu laa ne naa ko fi indi xam naa ci tomb boobu ba ci kanam incha allah su fekkee xam naa jot gi mayaat nag ñu digaat ci yoon te waaye daal ñu ngi leen di siyaare di ñaan nag sa borom yóbbu ñu ci bis beeg jàmm te lépp loo xamante jaamu nañ ko ci rek wala ñu ñaan ko ci yàlla sa borom nang ko tey ñaan yàlla mu fayal nu sëñ bi nag te saxal nit ci siraatal mustaqim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim